sa lepp nañ ko yoron ba yalla manal la tay te ki nga dekk xamna ni ko amé xamna luma la yegg mané ki nga dekk xamna ni ko amé dekk ba ñepp ko xam yi ya ngay deg kon nak ñun buñu fi diké nga ñi jaay ay allah le ko ki duñu ko saf te lan la bëgg jogol jogol ak sayu bari jogol top leen sama baram bi taqat nga degg yow taqat sama yaa dakk ngay gor jog leen dakk nga ay gor dakk ngay gor top leen ni sama baram man kenn duma dakk keur may tok ko bax nañ dem nañ dem jey ni da nga leen di tax xam nga mi ngi lay wax nan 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 badjin sinif ala la jur bu gi kanam ni nga mel amul ci sunu xet nun ndok ma ndika baña don sax mbok man bo baña don sama mbok ma gëna baña don sax yo yo amul luma dépassé kat tan nak dana la wax len da nga def li kër gi da nga def li xawma nu mu démé boy genn len ci bitt yamba je drop di nga don jaay bi nga ñëwé lo lu pour kenn mo amul kenn mo la may dox len waxe jëpp ci bitt lo ko ma xalé ma bama boma bama xat xam nga ma de boma bama xate ma bama Thank you.